انسان تجرى سبحانه وتعالى لجل جلاله بمحمد صلى الله عليه وسلم لأجل الذي جمعهم في الله سبحانه وتعالى لوخ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته إن يكن يلا نجير رجل يلا كل مجير Lord, we'll have to add it. Huh? Don't let the family know I'm not so solid, right?
Valable, moi je vous le dis.
الإسلام أك إيمان أك إحسان بفهم كونت أك أركان الإيمان لول بلا بلو جلت كان يمون لا يمكوز بلا بلو فكرك يخام صلى الله بلا يمكوز النيدا أن يورسي الله يلا عند الله كون برمحام يبقى نجي سمم دين جيتل سمم توحيد سمم ويتل يلا سمم جام يلا دون نكو برمحام فامي لا نتدريب رجبان سجل الله وتدريب المتابعات لرسول الله صلى الله عليه وسلم تجامو تجامو كي نقول لي لنور جامو يلا نور لنور لي نتبيو واني كون بني فتول ayam ngel di seen wax ak agression ak ray ni ko da ko def ci bam mom ak nga tay wajal ko prepare ko teul say bala ko fatni ko tay ci ci ko wax nga xam ko fi nek boko faté da fek da nga tay du accident du joom du dar dar ram la ci fek bo tay nga faté fa lu ko bour wa parce que dañ lay yobbu tag la ben place recruter la ni lay jappal ni lay dimbal ñu lay dox ngay nek ñu lay dox ngay na ñu lay dox ngay sol ñu lay garder kenn ñi ñu la metti tan ñi ñom ñu teural la ñu ñu wax naan du wa da lok ñi da ko tere ci fi rew mi ñu ko kaasa ci nanga numéro ci ñak top de nga lay trois dox lu ad lool xel am na sa ko am na sa bon contradiction yoy ni ko ko han da xam ngeen samba diine samba bakkal moy samba ko di ko islam samba yalla mo ko ne yeral ni mo bind wa way ko waxe ko def ni nañu def li nañ ko def li nañu xam na lol la jamma pench bi nek wala ko fi al qisas hayatu ya min al ba bu ñu gën jamale ñoy bu ñu yew ben bes bes bu nek ray nañu fi nit fa nañu fi nit def nañu nangam nit day fekk li nga xam dañ koy def xam nga gis ngeen agresseur bandi yi nga xam ne dañu jalga ci bakkan doomu adam ñu gëna xam di nekk ci lu waay même en Europe délinquant yi fa nekk dañ yor ay conseil ci wala loi bu ka may benn action bu ñu bëgg def bu gara di bu ñu ko defee bu fekkee réussi mu ci suñu at léegi lan lañ war a teg ñoo ñu leen wax nangam la na ñu ni ak ko nañu dem ñu def dara du ci fek waaw réew mag yi ñu taxu ne le réew mag ñu ñoo ñu wéré ko nangu xana ci walu baat waaye ñu lay réew ko waaw ñu doon do ko ci ron seen bokk ñu am ñaaral ñu mbokk yi ci al kulliyatu khams moy hifdhu an-nafs hifdhu ad-dinuhum hifdhu an-nafs fofu lañu tollo sama bakkan bakkan bu fofu kay bakkan dañu wara samal yoon bi sa sa wax mu ne nga dem mabba kaaba bi toj ko ba mu mot demont brique par brique sa ni ko fele mo gënu oyof ci yalla ak faar bakkan lo do ala kredit wala lo mu ne aduna bi yalla dindi ko fi dégager ak bi ci nekk ci souf ak bi ci nekk ci ay geej ak ay montagne ak moy ñu wara dundal mune mo gëru xoyof ci yalla faat benn bakka xoolal bakkale ni ko fooy tambale ci biir yi ba egg fi mu mo ci age daara ñu ci suñu yaram léegi naa nga dem ñu nga ngay sàkk ci yàlla yëru man lu la yom waaw lu la yom kon l'islam def nañu sàmm diine nañu sàmm bakka ñeenteel bi mooy nañu sàmm xel yi moo tax lépp li nga xam ne dafa yàq xelu doomu aadama mu am xudut loolu moo tax li bu naa ne sangal nañu caw bu de defee dara wala jàmbaar demee noonu ñu daal di koy tegi yàq bu wali yu am lu sax defee arrêté mu naan ku mu gis ngay def tarbi yu muhadara dañ la rey dafa koy lew waaw parce que am nay réew yooyu du ma nekk foofu waaw koo xam ne kii dafay dem rek di siiwal dégg ay muhadirat bu loolu bañ mu gudd ñu jox leen fa ay misaal toog naa fii une heure de matin ma daa di jot benn coup fil fii ci Dalifo waaw benn jigéen di jooytu di jàmbat doomam bu góor te moom rek
dem na ba ci indeg sa bi fa nekk ma fekk doomu ko góor boobu daf ko fa naan di dóor jël kër gi yëpp toj rajo toj télé yi toj armoir yi toj bunt yi waaw bi ma ñëwee mën a salaamaaleykum ko koo xam noonu ma tuuti bi ma gisee mu daal di may nuyu rek daal di jël sajjaada laal kàbba mais dafa jublu benn wàll bi jublu soow waaw ma ne ko dee na kii kenn du ki da ngay jubli mu ne ma ne ko mais fii ngay jubli mu ne waaw léegi fii la ma ne waaw mu ñëw foofu waaw kon lépp li nga xam ne dafay yàq xel gis nga ci ginnaaw bi bi ñu yóbboo ak yëf yi gendarmerie bi ñu defee enquête benn waay bu nekk ci koñ bi di jaay ay këriñ moom moo doon tasaare loolu ci koñ bi dafa jël pàkk këriñ bi rek daal di koy masqué li nga xam ne dëgg-dëgg li muy liggéey du loolu léeg-léeg nga ñëw ci moom sax mu ne ko jaay bi tuddoo këriñ mu ne la am amul jot parce que bul këriñ yi wàññeeku parce que dootoo te loolu lu doy waar nekkul lu nëbbatu nekkul lu rab même boo nekkul professionnel ki nga xam ne yow la ñu formé pour di gestu yooyu affaire pour nga gis ko dafa yomb pour nga xam ñu koy def dafa yomb mi ngi ci station saasi mi ngi ci transport mi ngi ci ba ci jaayekat ci caaf yi sax mu fan nga fan naaro waaye lu tax duñ ko xeex parce que ñi ci dund mooy ñu ko waroon tere di arabi ni wa xaamiha wa xaramiha ki waroon laxasu ba mu dëgër gën muy xeex noonu kooku ndax mooy protégé yooyu waaw gis que loolu mu sënañ ko woot nañ ko fëlee sax xam nañu loolu mais gis que appliqué nañ buñ ko appliqué woon bu fii bu te bi ñuy recensé réew Afrique yu gën a grave ci yëngatu ci doomu Sénégal turam bu ñu foofu ah te boo waxee Sénégal mu ne la 95 ba 96 pour cent ay jullit la jullit ci tour ka yomboon waaw jullit ci tour yomboon kon xiftul àddu xel amul benn réew boo xam ne fii comme comme bu gën a fort mooy bu ay xale mag ñi lan la ñu mën a sotti ñoom seen demoon mais xalaat nañu de jote dese ak jox nañ ñi ay idée ak conseil waaye exécuté loolu xale yi ñoo ko am waaw kon dekke na ñooñu dañ leen war a aar ñu sàmm seen xel teg leen ci yoon ñu jàng namm xel yi ñu xam leen di jël fii ci alina alaaxir waaw kon dekke na xel dañu koy protège xel dañ leen koy protège mu bañ koo yàq xel dañu koy protège mooy ñu jàngal borom parce que ration xel mooy xam-xam bu fekkee te la jàngul rek du soreeg xar bi nga xam ne bu tegos ki jote wala moom moom lay tegos ki yàlla yàlla mu sol si loolu te yàlla ak ñu intervenir ba mu aar mooy xiftul àqal la ñett ñeenteel bi mooy xiftul nas la mooy sàmm njaboot gi bi maana bi ñu dund dund mala xara xar bee bay muus ak muus ci mbedd yi léegi du ñu xàmmee kii ci kii laa soqee ko woon ci kii laa ñu ñuy daal di dem léegi ne loolu moo tax yàlla daal di tëral tëral ñu sëy waaw fii njaboot gi war a soqee ko mu nekk ci sëy bu dagan mu bañ a nekk sëy boo xam ne bi yaa ma neex wala ma daj waaw jàngalekat yi lépp lu ñuy wax pour da ci guut baaraam am na suñu benn xale bu gaaw na léegi yàlla ko yàlla yëlu ñëw ci moom di ko saytu parce que fële lu nekkoon waaw mos na nekk directeur école école bi waaw mu ñuy jàmbal soxna si bi mu jàmbatee soxna si te am na ay doom yu mag ma ne yow jamono bi ngay jàmb na fi passé léegi mu muñ moo la war ak dimbalikoo yàlla subhanahu wa taala waaw ñu daal di koy posé benn question ñu ne ko bi nga koy ut fo ban jaar jaar nga jaar mu ne dañoo toogoon benn woon ci buntu kër mu daal di ñuy romb mu ñuy sol benn jiin bu jekk ba ci wax rek ma ne sama xarit yi kaay li mu ngëm kër seen kër ma ñaar ñu ko jàpp mooy ci sax ndoonte nañ ko continué wul ci loolu bi maanaa bu ñu waxee bokk na ci sàmm njaboot nga daal di jaar jaare waaye ñu lislaam tëral kuy ut soxna yan fan ngay jaar waaw soxna bi ñuy ut tamit fan la ci lay yow tamit da ngaa war a seet fan ngay jaar gis nga ne am na ci bu lislaam boo xam ne bi léegi daf xaw a tumaraan bu njëkk ba ci ay
الأول نيني لا لا خسر دي قتل سني دوم نقول أي صحن يباع دي سير فمي يباع فمي جلته فمي يامديكو فمي يخمد على في التزام نون لين دون تهاوى كسر دوم يجيني دي قتل أي جيك لين لين عم كومPLEX دينام دم قتل سامان يجيني جيك نيمان عمرس بس كنين دي تام c'est yeewu ci l'islam dama no ko xamne ki yow bogo diisé sa dombu jigen dafa yaagaar lu ko bu daam bu wa dafa yaagaar ko bu dafa sik bu lu won lolu ko xaar bu ko tok waye na salafu salih xam ngeen ni sa sayyidina umar ci doom hafs doom hafs umul mu'min hafs wa limu ñaka borom kërëm umar dafa dem ci abou bakr daal di koy wax na ñu won moy la sama tam te ñepp xam nañ na wa waye ñu do setto parce que bu marti bokkom han takala do mo ali mu ko so te xam ngeen ñepp xam nañ do ma bo mo ma ali wa legi bokkal ci ñu yakay xelu xale yi wa ma ba bu de ak ma ke bu de ni ko nang nang wallahi ma ke bu de ni ñoo gën xar yo xam na ñoom do rek karawas ak wëx ak pat ak yeen bu fu leen neex fanan fu leen neex te mu ñu ci dara bo wax yi wa ngay xam nañ ko lolu mo ko bi mu demé abou bakr dafa noppi mu dem ci ousman mu dal koy dis hafs ousman nga tak mu mer mu dem ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wa yaani bi dal xel mu na xel yalla den ci amak ku gën ñoon abou bakr ak ousman dañ ñoo ko ci pet bi ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu mujjé nek soxna ñu am ci hafs mu hafs ci lolu na abou bakr ni ousman deug ma proposer sa doom bu jigen bi deug na fekk man yegoon na ne yonante bi sallallahu alaihi wasallam ni ko baye xel do ko ci tok ko dañu bëgg wax fofu di ko nasr moy yonante bi arrêté ah ñeet yoy ñi takke de bu jigen na ko baye xel bi maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha mun fard fard bi dhati din tarik ba yalla ci do di ne bokk bi ne ñoo fi mala dan la am yal bien ba la mo la yak ko xam xam ni han day ko sa nga do rek fek ko demé fofu ko am jamm nasallahu alaihi wasallam kon jabo ke ñeñ leen am ci bi sey ñu sam wa goor yi am digeene na wa moy la lañ ko wax ci loolu lañu duggalé ci fudul ajeub moy sam na der bu lu wax ci nit di ko taaja di yaqko bo xamne li am ko ci ko do waaw ngay dem di yaqa deram pour iñaan wala pour mbañal wala pour sheytaan non ko dox mo mon waaw o mujje bi moy hifdul maal parce que al maal wa asab al hayat wa qawl al maal al aish ci jot ci ala la ko yalla def way samma alal alal ñu ko kenn du ko passal passal kenn du ko yaq gis nga bu fekke alal dem koy dépenser fi nga xamne mom la sharia wax fi lañ koy dépenser lo ci am barké lo ci am doy waye boko jaar né pour yaq mën nga yaq 1 milliard par jour bu fekké am nga yaq mo té fa yom ba bu bëggalé parce que dañ ci def li nga xamné han war nga ko ci def té moy ko kay yalla yu gëna bañ yi ñoom ñoo gëna cher dépense loolu ñu ko xam nañ ko kon suñu diiné bi mbokk yi ñi ngi jëm loolu xam naa ci taxawaay bu ñaareel bi bu moom ñett bi yëpp bu bare wala ñett bi yëpp insha allah bu julli bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala tel bi siraat bu mustaqim yàlla indi fi jàmm ak salaam indi fi déggoo ci kaw dégg déggoo ci lu neex yàlla subhanahu wa taala déggoo ci li nga xam ne jàmm réew mi ci la nekk jàmm njaboot ci jàmm dund bi ci nekk nëpp ak fee ala sallu wa sallimu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tay
nga def sa devoir nga dem sa waaw nga bañ wax bunu nga bàyyi xeex nga bañ a wane ay tendance parce que yëpp ci benn gaal gi la waaw amul ay jinne yu wàcc fii wala ay malaaka nga xam ne ñuy diriger suñu réew mi ñun dong la ñii gouverné ci société bi lañu bëgg ci biir société bi lañu bëgg bu ñu baaxee ci société bi lañu bëgg bu xamee neneen ni ñu mel tam ci société bi lañu bëgg waaw. waaye nag bu fekkente ne croisé nga leen ko nga naan li leen neex nañu li leen neex nañu ko def muy musiba ni ñëw na bàyyi parce que fitna tam laa musiba na alladina zalamu minkum xaas mooy leen fitna boo xam ne bi bu jógee du ki tooñ ci rek lay di ñëpp ay matal damaa bugg a gouverné damaa bugg a jiite day fekk nit ñi nekk foofu damaa bugg a gouverné damaa bugg a jiite day fekk jàpp nekk foofu dangaa gouverné dangaa bugg a jiite day fekk nit ñu nekk am nit ñu naan nekk foofu bu ñu amul bu ñu amul rek li waa ji waxoon na mu ne boo déggee kër cin bi la waaw suñu benn xarit day saa mu ne daal soo nit kër moom saa yu bu la waxee bindal lu nekk rek lay wax xam nga yow bindal lu mu ne ma xam lu tax ma ne ko lan la mu ne boo déggee kër cin bi la mu ne parce que bu ñu toogee ñetti fan bi suñu cin bi kenn tegu waa kër gi lañuy tasaaroo waaw moom ay njaboot yi mënul maitriser dem di lijjantal seen bopp ak reer ak ay dégg seen waaj mun na leen mun na leen jàpp dégg kon yàlla na fi yàlla indi naa taa waaw yàlla nañu yàlla may am kor doon doyal ci lu tuuti li nga xam ne moom nañu yàlla baax kon loolu moo tax nañu bàyyi xel ci fi ñu jëm nañu sàmm bàqal yi sàmm diine bi sàmm diine bi sàmm bàqal yi sàmm xel yi daa nga ne sàmm jikko yi daa nga ne daa di sàmm encore alal yi bu kenn yàq loo xam ne bu ñu waxee fayal mën ko fay waaw parce que yàqal benn nit nga sëkk ko ak moom ak ni mu bonee lu gën a bon mooy nga yàqale yëpp bokk waaw xam ngeen gis sa waa jóge sàccoon ci rani ranaay mi li nga xam ne sept heure du waaw benn waaye dañu ko war ci xarit ci jamono yoo xamante ni ñëpp di ko félicité ñu leen diw ne am na sans dem na am na la chahid ñu yaa ngi mën a leen def leen nag bu ma fi naa ñu ngi saxaw mu ne ah fekk nañ ko ñu rey ko ci mu ne bi à part une part Allah am na benn morceau rek bi mu gisoon ci biir bagage mu daal di koy dem ba am na ko ci foofu saako denc ko parce que dafa soxla waaw loolu rek ñu mën a ko safara jëriñoogul shahada rey bi ñu xoolee ci sabilillah waxatu maanaam loo xam ne trésor public moo ko waaw ay bien public ngay naan da ngay yàqal ko mu nekk pression ci ñi nga xam ne ñooy utilisé réew mi yaa ngi jóg boobu xam nga ne sa bopp ngay yàq kon nañu delloo xel yi fi ñu jëm yàlla mu am ci jàmm ak salaam ak xel yu dal parce que ay njaboot dong la ñu ne moo fa nekk ak mbokk yi moo fa nekk ak am nañu yaakaar insha allah léegi jéem ñu commencé dox ci réew mi léegi léegi suñuy baax ñu koy dégg fu gën a kawe waaw wala ñu delloo ci nit ñi yéen di wax lii la la ci islam wax ku bugg a defar doo yàkkanti doo wax li nga bugg a na nan ko fekk déedéet yéen wolof yéen ngeen di wax képp kuy waxal kuy changé dafay mel na kuy jiw taa bi suul taxaw mu ne saxal baa ma sulli yow doo fekk daal waaw saxal baa ma sulli bu yàkkanti mu doo changé la tubaab bi ñu bëggee yàq suñu société ana ñoo ñu yooyu tubaab ana ñu depuis ay centaine de années ana ñu tey waaye ñoom sax léegi bu société yi yàq ko